gis nga nag wax dëgg yàlla li tëj boîte de nuit tëj hôtel tëj restaurant tëj marché tere nit ñi seen buntu kër bu tëjee jàkka du mer jàkka yàlla néewul ñëw leen jaamu ma te dee dafa ne jaamu leen ma bu leen ca lor dul fekk dafa wax laaya alxuraan bu ne laa tulqu bi aydikum ila tahluka bu leen jël seen loxo man je me rappelle bi ma nekkee xaleel 1958 indiwoon nañ Kaolack cirque ay tubaab ñoo ko fa indiwoon cirque ba ay gaynde bokk ci ñu sama papa jël ñun xale ñu ne dañoo bëgg a gis gaynde ñëw mu yóbbuñu bi ñëwee ba jàkkaarloo gaynde yi gaynde gi ne ma ne ko papa mu ne ma ne ko man ñu mel naa dugal sama loxo ci gaynde gi mu ne ma waaye bu ko def te tey que ni nga xamee ne jël sa loxo dugal ko ci gémmiñu gaynde ni mu bone ni ko yàlla teree que daalika na ko noonu jàkka juy lakk kenn du ci julli ji kon jàkka joo xam ne jullikat ya am na ca kenn ku leen mën a wàll xool leen ne Sénégal gii benn nit rek moo fi njëkk a ñëw yoru feebar bi tey ñu ngi wax ay junni Amérique bés bu ne ñaari junni nit te léegi tey da nga dem ba dégg ne Amérique benn bés juróomi junni nit dee nañ fa ñoom ñi ngi leen préwaral dee 2 millions président bi ne danaa fexe ba du passé 200 000 waaw su fekkee ne Amérique xam nga Amérique 200 fois la ñu Amérique c'est le multiple de 200 du 16 millions lañ multiple lu 200 bi mooy 320 millions Amérique à peu près foofu la toll jëm 350 xanaa kon ñoom fu ñu amee 200 000 morts xanaa ñun luñ bon kon war nañoo am 2000 morts du dëgg mais ñoom ñi ngi am loolu ñun macha allah amuñu 10 lañu am donc loolu yooyu ñu tëj te tey que nit ñi dañuy jéem a def amalgame bi mooy lan mooy bu leen jaamu yàlla ak bu leen ko defee fa ngeen di yàqoo. Master xam nga sànq rek maa lay expliqué ne la malheureusement ñun lépp loo xamante ni ñu ngi ni impôt xam nga impôt mooy imposé te ñun ñëppay fay impôt di dagg juuteeg yëpp fexe ba mu dem ci contribuable bi suñu gouvernants yi ñu fexe ba yor leen ba ñoom ñu nekk mucc ayib pour ñu nekk mucc ayib te yaakaar naa nit si àdduna li la fi indi diine la maanaam ñun yàlla fi ñu indi ci kaw suuf pour ñu jaam ko ñun nag malheureusement suñu diine moom suñu programme bokkul ci suñu programme mais xam nga man dafa am loo xamante ni daf ma xaw a jaaxal parce que ñun ñëpp ci réew mi lañ nekk quand même damay gis dama génn gis paris sportif yi dañoo tijjeeku paris sportif laa la wax de. ñu ngi ko doon dénoncé waaw est-ce que tëjuñu ko. mais man la mi ngi tijjeeku paris sportif ba léegi waaw ma gisee ñu jël ay mesures takk ay masques ministère yi ñu ngi liggéey teg nañ gendarme ci buntu bi mu yor gel antiseptique comme ni ñu koy defee yor thermoflash nit ñi di liggéey ministère li ciy jaabante du jaabante ci jàkka yi moom pour sonn ak jumaa c'est-à-dire nga dem ci grande surface yi ñu ngi liggéey pour bañ a publicité quoi te dañuy jël mesure maanaam tout en respectant les mesures c'est-à-dire ma gis ni ñi ngi vaquer seen occupation quoi c'est-à-dire ñi ñaa ngi même transport en commun bi sax day gis distance yaa ngi dugg ci taxi bi ne 2 nit la am droit jël mais yaa ngi doxi sa soxla nga dugg ci tata bus benn place ñaari nit wala benn place bu nekk benn nit moo ci nekk bon ñaari place benn nit moo ci topp mu takk masque c'est-à-dire ñi ngi nga dem boulangerie mais ñi ñaa ngi ran di jënd mburu c'est-à-dire Sénégal yi tëju wuñu quoi toog sur place léegi lan moo tax ñu war a tëj jàkka yi man loolu moom njëkk def problème maintenant dañ ne feebar bi comme ni ko docteur waxee léegi da ngeen ko ne nit mën naa tesioli fii sax dem yow nga ñëw sax jël feebar bi feebar boobu kon nan la ci nit di muccee leen rek mooy tax nit mucc dañ ne mbas la ñu ne nattu yàlla la léegi bu fekkee ni yàlla fañ ko war a mën a boolooyee jéggalu ko toroxlu mu jéggal ñu ñaan ko mu teggi feebar bi foofu dañ koo tëj ñun parce que dafa am lu Sénégal loo xam ni man remarque la bu ma def quoi dama ko def gis naa fii ñaari tali jàkk di julli ñuy waajal police ñëw taxaw ne préfet nee na bu kenn julli arrêté leen mais coono boobu ñuy daj ci loolu mais bu ñu ko dajee ci benn policier ci benn jàkk mais ñu jël mesure mam ñu respecté mesures yi parce que gis nañ ay Indonésie gis nañ yeneen dëkk yi ay Malaisie maaka tey ibi nañ seen jumaa yi pas jàkk yi mais ibi nañ jumaa yi ci koor gi ne dañu ibi jumaa yi pour julli jël tout en respectant les mesures mais lan moo tax Sénégal chaque fois diine bi mooy second plan ci ginnaaw lañ koy teg rek parce que jaaduwul ñuy tëj moo tax dama xool jàkk yi ma ne Sëlam Ñas dee na
bilaay yàlla na ko yàlla yërëm parce que bu ñu Sénégal bu ñu tëjee jàkka yi ba pare parce que état tëbul rek tëj jàkka yi de association des oulémas yi ñoo taxaw def déclaration ne dañuy tëj jàkka yi bon xam nañu sax association des oulémas yi Macky Sall lañ fi nekkal bi ñu waxee loolu ba pare après gouverneur ci lay soog a def arrêté expliqué ne nañ tëj jàkka yi mu toll ci imam di julli ñu jàpp ko yóbbu ci réew mu mel ni Sénégal ay oulémas waxuñ loolu. association des oulémas yi waaye ma ne yow association boo xam ne Kaolack bokk ca Touba bokk ca Tivaouane bokk ca kooku fausse association la. waaw kon léegi yow même période da nga nangu association ñoom en tout cas ñoom dama ne bokkuñ ca dama ne man loolu yëguma ko maa ngi koy door a yëg. waaw léegi association des oulémas yooyu ay faux ouléma la ñu déclaré seen bopp ouléma te jànguñ xamuñ. mais ce qui est important du loolu gis nga même kii bi commission bi ngay wax am nañu subvention 60 millions par mois ak par an ak 4 waaw ñu am nañu 60 millions de subvention ak 4 bu ñu séentoo weer wi. mais loolu Saliou loolu mais gumi sax man xam nga sànq dama la expliqué ma daaneel fi ma nekk parce que dafa am lu mu daaneel fi ma nekkoon wax ni c'est-à-dire fekk Sénégal comme li docteur bi wax ni fekk Sénégal mi ngi am ay tailleur de aaya ñoo ay nit yoo xam ni dañuy am xam-xam ba pare bu état soxlaa di ñàkk dañuy jël aaya bi dugal ko ci contexte yu bokkul ak contexte yu ñu nekk parce que ku ne xam nga ni lépp lu ñuy dox Sénégal nii ci occupation ñi di dox seen i soxla kon mën nañ julli ci jàkk yi bu ñu respecté mo parce que kuy respecté 5 prières ci jàkk ji kenn gënu laa nekk nit dañu waxante dëgg rek léegi nag ma ni Sénégal dafa am ay imam yoo xamante ne nii ñoom dañuy dundee état dafa am ay imam ay sëriñu daara yoo xam dañuy dundee état ñooñu nag bu dara xewee ñoom à chaque fois li arrangé état la ñuy wax du ñu réeroog état mukk léegi état nag fi mu toll nii gouvernement bi ñoom parce que man mënu ma concevoir man nga ne yow jullit nga nekk ku xaafisu alxuraan nga nekk imam ak ko mën a doon nga ne da ngay lëkkaloog état ci président boo xamante ne nii dafa Charlie Hebdo dafa dem na je suis Charlie jàpp imam doo tëj ko 3 ans au moment où je vous parle nii may wax nii am na ay jullit yoo xam ne ñu mel ni ñoom joxaane defuñu dara lu ñu leen jàppee ñu ngi ci kaso yi parce que ils sont juste des musulmans ay ibadul la ñoom sikkim rek respecté 5 prières mais c'est pas parce qu'ils sont musulmans. parce qu'ils sont musulmans non lu ma dox la xam ko di ko wax dama ko xam dama ci nekkoon dama ko dox ñu baree bari ñu ngi ci kaso bi juste parce que ils sont des musulmans loolu dafa am Sénégal te loolu te amul benn kilifa bu ci wax defuñu benn dégg njiit boobu du moom mën naa man bul julli ji may toog ne du ma julli ji parce que musulman yi non xaaral ma ñëw non bul ci xamal la xoolal julli mbooloo julli mais dañu ne ci mosquée yi mën nga ko def sa kër. xaaral ma ñëw sari mën xoolal pour éviter peut-être la propagation du virus. dama ne maanaam tey xam nga julli sa kër ak julli ci jàkk dafa am différence bokkul quoi dafa mel ni rek waaw kon nag julli mbooloo yërmande yàlla bi ci nekk ne ko ci julli yow kese loolu moom xam nañ ko mais yàlla wax na tamit ci alxuraan mais su fekkee ni lu mën a nekk la lu ñu koy tere def lan la man loolu laa wax quoi lu tax imaam yi ak intelligence bi xam-xam bi ñu am yëpp xalaatuñu yeneen dëkk yi ni ñu ko xalaatee woon bien avant ñu def déclaration jël ay mesures précaution